waa Imeya da ngeen cee saf. ah mais fii lu réew mi moom lu fi waay def. ñu sas si sap waaw. mais événementiel combat bi lan la mën a yóbbu làmb. lan la war a mën a yóbbu. ci làmb. mais yokk ci làmb. mais grand fii ren combat amul di ren làmb amul di lii rek a fi ne di len dara amul. Mais immédiat fi ne. mais grand xam naa yàgg nga suivre làmb. waaw mais grand nañ ma bàyyi man damaa seetaan si. ki ngeen war a wax Pape Abdou Fall ngi tourné leen. tourné leen mais tontu ma da nga seetaan làmb. da nga seetaan làmb bu baax. mais am nga mbër. man am na ay mbër. ay mbër muy kan ak kan. am na ay mbër man dama gaay samay copains lañ ñoom ñëpp samay gaay lañ mais sama mbër dëgg ma waxal rek ngir yàlla. waxal rek ma wax de sa mbër kan la. non borom pecc mu neex mi. kan la yéen ñëpp xamu leen ko. muy kan. borom pecc mu neex mi. non borom pecc mu neex mi. mbër yëpp ay fecc nag xamoo dara. mbër yëpp ay fecc. borom pecc mu neex mi. borom pecc mu neex mi nga mën a. waaw mais tey jii mën nañu wax tey ban mbégte nga am si làmb yi nga xamante ni tey moom Pape Abdou Fall tëgg tey muy Siteu ak Papa Sow. non mais xam nga Siteu c'est le plus populaire de tous les lutteurs, le lutteur le plus populaire de tous les temps. Donc c'est un plaisir ñu ñëw xool si ko déjà. xool si ko physiquement parce que il a duré yàgg na aux États-Unis et tout dem préparer wu ji dañuy ñëw rek xool si jàpp ci affaire et puis pour man li réew mi kuy def dara ñëpp dañ ci war a jàpp. waaw kuy def dara ñëpp dañ budul Pape Abdou Fall ak keneen ku mu mënti doon kuy def dara ci réew mi dañ ko war a dooleel. ñun ñëpp bu ñu jàppee rek lépp lu nit di def day dem ci kanam quoi on doit rester ensemble xam nga jàppante dimbalante muy waykat yi muy mbër yi muy théâtre kat yi muy fecckat yi muy animateurs yi on est tous dans le monde de la culture on doit rester ensemble ñun ñëpp mais benn làmb fi ne de mais xanaa Siteu Papa Sow. mais ba est-ce que gis nga beneen yow. gisuma beneen de boobu rek non dafa dugg ci ndox mi le temps que ñuy génnee ci ndox mi xaar le temps que muy génn ci ndox mi. kon instant mi ngi ci ndox mi quoi. waaw mais le temps que ñu koy génnee. Boy Niang Balla Gaye. loolu lu neex la. wax nga lu neex. wax nga lu neex. wax nga lu neex. non wax nga lu neex. waaw mais xam nga Boy Niang moom xam nga moom sama gayan la dañuy déggoo tout le temps et tout ça vraiment mais malheureusement ñun Guédiawaye lañu dëkk. Guédiawaye lañu dëkk. waaw mais peut-être day xaar mu yéeg ci yenn escalier yi ba pare mais affaire yi du da ngay ñëw rek daje nag da ngay yéeg ci escalier di yéeg ci escalier ba garab yi fekkante ci kaw branche yi fekkante ci kaw mais loolu moo am waaw mais parce que foog mu éclaircir ak nu mu tuddati Lac de Guiers ba pare affaire bi leeragul mais loolu moo nar a gën a neexaat c'est pas du déjà vu. non dañoo bëgg a gis combat yoo xamante ne yu bees ay combat jànq parce que Lac de Guiers Boy Niang gis nañ ko ba pare. mais leerul lamba ji fi amoon daaw lamba ji fi amoon daaw mais Tapha Tine kenn bëggul tax ci moom. lamba ji gis nga ko bëgg a tax ci moom. rek ñëw na ne kon ñu bëre. waaw mais c'est que Tapha Tine gars yi bëgg ñëw tax ci moom tamit de. Tapha Tine ñëpp koy moytu. la waxee li am moom mooy nit ñi li ñu bëgg mooy Balla Gaye Boy Niang. waaw loolu moom dara dàq ko déggoo ma ne ko sa waay wax nga lu neex. loolu bëgg. waaw mais ay Lac de Guiers Boy Niang loolu jaar na fi ba pare. mais déggoo waykat bi nee na lamba ji fi amoon daaw. verdict ba la ñuy xaar ba tey. ba taxoon ju ko way sax leerul ba tey kon nan ba boobu tey. ñu wayaat feneen. waaw en tout cas daal affaire bi daal loolu tam combat la de loolu neex na de. barki yàlla loolu neex na. yaakaar du li askan bi yëpp bëgg làmb yëpp. te lamb ji am problème mu sponsor lan lañ war a mën a defaat ci lamb ba sponsor yi ñëw ci lamb ji. télévision yi ñoo war a ubbi xam nga sponsor yi lu ñu bëgg ku leen gis sponsor yi ku leen gis la ñu bëgg ak ku leen dégg gars yi bu ñu ubbee sponsor yi dinañ leen gis dinañ leen dégg sponsor yi lu ñuy def dañuy jaay du dañuy jaay marchandise boo koy jaay fu ñu koy jaayee du ci télévision ak ci rajo bu télévision yi tëjee ñu ne benn télé kese moo koy def du sotti nañu ubbi ku mën sa morom duma nañu ubbi télévision yi. génne si lamb ji problème bi mu am yëpp télévision yi la. na télévision yi ubbi gars yi ñëpp ñëw. gars yi ñëw ñu xam ni dimanche bii ku añ da ngay dem stade ñawkat yi ñaw grand boubou yu rafet
jaaykatu mbaxane yi jaay grand mbubu jaay mbaxane jaaykatu marakis yi jaay marakis tailleur yi ñaw jaaykatu essence yi jaay essence ñu dawal oto yi ñi jënd oto yu bees ñi génne oto yu bees bu ñu demee foofu fees teel. mais su ma déggee daal nañ ko def may nees ñëpp cap. mais loolooy dëgg. mais ak société yi nekk ci dëkk bi état lan la ci war a wax pour ñooñu tam ñëw jàppale làmb. mais état xam nga société yi nekk ci dëkk bi ci li ñu war a jàpp daa bari. football baa ngi nii sonn ba dee. lamb jaa ngi nii sonn ba dee non xaaral ma lay wax football baa ngi nii sonn ba dee lamb jaa ngi nii sonn ba dee basket baa ngi nii sonn ba dee. président moo war a wax ne gars yi seen bénéfice yi génnee leen ko ngeen dugal ko ci sport bi président na ko wax. mu jur dara xam nga bu ñu ko defee ci sport bi ñëpp bëre ñëpp football ñëpp basket ñëpp mos. mais est-ce que